ki muy sëñ Tuuba yëmul ak dara te dara du yam ak moom ku ne it na góorgóorlu yoon wi nga dellu si waat sëñ Tuuba ci sa bopp. ki muy sëñ Tuuba yëmul ak dara te dara du yam ak moom ku ne it na góorgóorlu yoon wi nga dellu si waat sëñ Tuuba ci sa bopp. asalaamaaleykum soxna Aida ñu ngi lay ziyaara bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla di la jox sa wàccuwaay bi la yàlla suñu borom jox ñu ngi lay nuyu nag ci turu ahlu Xelcom Touba Ngaye ci ndigalu jëwriñ Mouhamadan jiite Baye Fall suñu jëwriñ man Mouhamed Mbaye maa ngi lay ziyaara bu baax te di la jox sa wàccuwaay di la wax moom sant ak ngërëm ñeel la ci liggéey bu sell bekk addiya ju bëri ji nga indi ci tool yi berne yi bëri na lool ñun waa Touba Ngaye ñu ngi ciy sant bu baax te di la ci gërëm di la wax ni tamit waa Daaru Sakkoor tamit ñu ngi lay ziyaare bu baax ak waa mboolem tool yëpp leen berne yeeg seen xéwal yi yaatu na lool dañ fi nekk nag di ko bañ a lim wante matale na lu bëree bëri matale lépp nag moom yàlla suñu borom rek a ko mën wante def nga sa kéemtu laay kàttan rek ci berne yi yàlla nañ dem bam noonu ay camion nga di ko joxe ci tool yi soxna Aida ñu ngi lay ziar beeg ñaan gi nag am na fu mu tàmbalee wante amul yemukaay di la wax sant nañ la gërëm nañ la yàlla nga ko gën a man yàlla nga ko joxee ati at barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di la wax ni kër Serigne Bara la nga fay sàkku yàlla nga fa am lu kaw sa njort di la ñaanal sa soppe bi Serigne Saliou Mbacke yàlla nga gudd fan ba Serigne Saliou sa leer boobu nga yor di ànd ak yow di ko indi ci tool ci barke Cheikh na Cheikh Saliou دي والهواء معا خني أذى الكل والتخليد مزايا لك سلاطين طرا والملوك كذا أتباعهم ليرضهم قبل لقيايا أبلي تلادم ما تردى من عمل ومن مقال وعقد عند مغنايا لك البرايا جميعا والبلاد فكن لي إلهي في داري وطوبايا انصر جنابي وحطني لي أتب عمري بما تحب وأحسن فيك تقوايا غنيت بالواحد القهار عن زمارنا وكان لي والنافع فقري وبلوايا لو توجهت سكر له أبدا وأرتجي منه ما لم يأوي سروايا بكونك الخدير القهار مقتديرا أرجو تلازم ما أهوى بمن جايا ناجيت راجيا أن لا يخيبني وأن يوجه لي ما فاخ مرجايا نويت إرضاء من صلاه بعد انصرافي إلى أهلي وسكنايا أنت القدير الذي أرجو بقدور ki muy sëñ Tuuba yëmul ak dara te dara du yam ak moom
ku ne na góorgóorlu yoon wii nga dellu si waat sëñ Tuubaa ci sa bopp الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله ki muy sëñ Tuubaa yemul ak dara te dara du yem ak moom ku ne na góorgóorlu yoon wii nga dellu si waat sëñ Tuubaa ci sa bopp